Jamalahi Evans. Man damaminul kitabullah wa nabi Ablaye Thiaw ya habibi Ablaye Thiaw ya habibi Ablaye Thiaw ya habibi ya habibi am la doyna Ablaye ni doyna Yàlla doyna Baay Laay doyna Seyge doyna Maam Njool Abdu doyna Ablaye Thiaw war na noo doy ñun sunu njiital diine doyna anta badrul roolal mun ay baay Ablaye anta badrul faqalal mun ala Ablaye Thiaw laay anta badrul faqalal mun Yàlla moo def loolu doy na Ablaye wele kaan Baay Laay tay ma way la lu xel dajul we yaay
Jàmmalahi Evans.